groupe 1 bi jog nañu ndaysan ñi ngi ni di ñu romb ndaysan le numéro 4 ñew na ci kanam le numéro 4 ñew na ci kanam ndaysan tourner nañu ci nga xamné mo genn nonu wax nañu ko ndaysan gaay yaangi nonu ndaysan ndaysan gaay yaangi nonu di tourner ogiss ñew na ci kanam ndaysan ogiss ñew na ci kanam ogiss ñew na ci kanam medina mi ci 3e position waye ki nga xamné momi tamit moy moussa diop ak ki nga xamné moy aminou umma ak ñoddi ak ki nga xamné moy mbar ngone ak ki nga xamné momit ci bopam mom ci bopam ak ki nga xamné tourner nañu ndaysan gaay tourner nañu gaay tourner nañu ñogi won ci kaw motax amuñu liñu wara am yépp amuñu liñu wara am yépp waye ogiss sa gi ci kanam di japp ogiss mi gi japp aminou umma ñewna maxa ñewna tim neel maxa tay dafa gawal dox bi maxa dafa gawal dox bi maxa dafa gawal dox bi waye desene len 1600 mètres presque ogiss sa gi ci kanam maxa ñewna tim len ki nga xamne moy la medina momi tamit mi gi ñew tim len mu nek rawante bo xamne rawante bu mag la waye tourner nañu tourner nañu tourner nañu rawante bu mag mbar ngone ñewna mbar ngone ñewna mbar ngone ñewna le numéro 4 mbar ngone ñewna waye ma xajar na double aras romuma ma xajar na double aras romuma romuma ci samay tank tourner nañu medina ñewna momi tamit bi rawante nek na rawante bu mag tourner nañu ci li nga xamne moy carrière bi ogiss genn na ogiss genn na ogiss genn na medina ñewna ma xa ñewat na ma xa ñewat na ci 3e position ogiss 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 la medina genn na la medina genn na la medina genn na way ma sañaxal nako la medina genn na way ma sañaxal nako ogiss ñewat na ogiss ñewat na ogiss ñewat na ogiss ñewat na la ilaha illallah bu dëdëni dé ogiss genn na ogiss genn na ma xa ñew na ma xa ñew na ogiss ak ci kanam ogiss ak ci kanam la medina ngi ci kanam la medina ngi ci kanam la medina ngi ci kanam ma xa ko top la medina door nañu la medina ben karawas door nañu la medina ben karawas waye ma xam ko top ma xa la medina ngi ci kanam ma xa ci top o gis na ci top tourner nañu tourner nañu tourner nañu tourner nañu rawante bu mak tourner nañu tourner nañu tourner nañu ci 200 mètres bi ñi ngi ñew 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 medina ngi ci kanam medina ngi ci kanam medina ngi ci kanam première medina deuxième maxa troisième ogis première medina deuxième very good daw nañu ba ter la ilaha illallah daw nañu ba ter daw nañu ba ter daw nañu ba ter la medina rawna la medina rawna ci bussu assemblée nationale deuxième maxa troisième ogis lolou lañ leen jëlé fi ci podrom ñew ma koddu kon bokk sénégal moy medina mo raw soké bu mag bi ko war ma djey moko war deuxième maxa ndokel professeur zakhir diam waye nak troisième ki nga xamné mom ci bopam ki nga xamné nak troisième ki nga xamné moy ogiss moy troisième kon nak tanjaxa tanjaxa daw lañu bu sama man man tu ma mérité waye yalla moy dogal ye ma len di contane suma jume nagi ma bal ma gi jël ndam li dele ko la mu ñu dagal ma gi jël ndam li sante ko si di na mo ma ma gi jël ndam li bokko serigne bamba mi ma yaakar ma gi jël ndam li bokko sama yaakar